saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. Serigne Cheikh Mariam Seck ak Serigne Mor Ndiaye di leen ñaanal baax li ngeen bëgg yàlla ko suñu borom defal te wéral baat bi yokk xam-xam bi boo defee dañuy jàll suñu deuxième tombe mu nekk kàddu jamaaxatul xayri bu ko Serigne Mbacke Mariam di ko jox Baye Fallou Diop sëñ bismillah billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajimi rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatini wa a'uuzu bika rabbin yahduruni assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa xuli ihmalaw fa sayara law xamalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturaduuna ila xaalimil xaybi wa sahadati fa yunabbiukum ma kuntum taamaluun sadaqallaahu al-aziim bismillahi rahmaani rahiim tabaaraka allazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadirun allazi xalaqa al-mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan assalaamu aleykum bokki julli di bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi bokki taalibe yi Cheikh Darou Assane Ndiaye yi ñëw ngeen tey fii de foo xam ne day dëgg moo ko samp moo ko sanc ba fi mu fi tollu lu ngeen fi seen muy jol-joli rek dëgg la ñëw ngeen fi koo xam ne jëmm ji ci sama ginnaaw am xaqdar dëgg la mbër la li ngeen doon waxtaane day lépp dëgg la wex na xattit seen waxtaan wi wex na xat waaye kii day rafet nañ ci moom njort ndax moom day dafa xamoon ne sunu borom àddina dañu fi indi ngir ñu liggéey si fii te bu ñu fi liggéeyee ba noppi dee mi ngi topp ci nun ñu war a def stage ëllëg moom tànkam bu ma si yëkkati rek foofu la ko teg tànkam bu mu mas yëkkati rek da ko teg ne dee nga ko wër dee nga ci kanamam dee nga ci wetam jëpp mu fas yéene defar ëllëg rek tànk bu mas yëkkati nag mas a yëkkati tànkub caaxaan moo tax dee wex na xat ni nga ko waxee yëpp wex na waaye ma des naa rafet ci moom njort de man amila saalihan fa li nafsihi wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru rasikhina moom wërsëgam day sank ko de yàqu ko de wërsëgam de fa mu ko def wallaay am naa yaakaar ci ne ku ko gis xel dana dal ci moom maa ngi sant yàlla bu baax nag ci may gii nga xam ne maanaam tey moom moo ma feeñoo wan ma jëmmam wallahi al asim moo tax ma mën a am kattanu taxaw tey wax ñu di ma dégg kenn ku ne xam nga ko xam nga ma fi ma daa taxaw di wax ba tey jii mbir mi demee nii tey jii laa fi ma sa tegaat sama tànk waaye ubbi bu ma ubbi moo ma may loolu kon jërë ngeen jëf mës a jëfit jëf ju ndaw mës a jëfal kenn ku xam ku nekk te xam ko wóor na la ne mës laa jëfal jëf ju ndaw lu muy jox du joxe lu ndaw lu muy wax du wax ju ndaw waxi caaxaan mës cee jaar yi loolu la ko yàlla bindee loolu la juddu ci la namp ci lañ ko yar sëriñ bi dikk feddali ko sarsek ba mu fees dell mu war a fees liggéeyal sëriñ bi liggéeyal ko liggéey bu toll bi mu ko liggéeyal ak mu jëm yàlla yan ko yan boo xam ne yan bu ni diisee ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxee nee na yàlla soo ko dee ñaan li nga gën a bëgg dala koy may ba nopp fab la nga gën a bañ teg ca kenn ku ne xam na ne bàyyi daam ak mu jëm metti na lool waaye yàlla moo mel noonu yàlla ab xaritam faw moom lay teg boo xam ne bu diis la waaye nag su jeexee rek jeex bi mu jeexee nii alhamdulilahi rabbil alamin rek leer na ma ne day loolu sëriñ bi séeréer ba doon wax ak sëriñam boobu day man am naa yaakaar ne bàyyi daam fii ne ku ko gis alhamdulilahi rabbil alamin rek lay wax ndax alxuraan wax nañu ko nee nañu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jëf lu baax bu leen jàq bu leen tiit seeni njaboot ëllëg ak seen jëf ëllëg danaa ko sàmm dara du ci mejj loolu am nañ yaakaar ci kër gi ne loolu dana fi am insha allahu kon defe naa ñu ngi gërëm di sant bu baax a baax di jégalu ñëpp ci manqué gi nga xam ne dal na ba fi ma war a àggale sama ak kaddu mënu ma fa àgg
li ma war a feeñal ci li ma xam ma gat ci maa ngi ci jéglu bu baax a baax ci manqué gi nga xam ne moom la manqué waaye nag ñaan yi ngeen fi ñaan yal na ko yàlla nangu te fulande ko te mu may leen kenn ku ne boo fi jógee xam ne gontal nga Baye Dame Seye kenn ku ne boo fi jógee yàlla na sëriñ bi xool bët boo xam ne da nga xam ne xel gontal nga Baye Dame Seye ngont loo xam ne du yàqu te dana la jariñ nga teg ko bët jaxaran ak yokk am wér am jàmm am yaakaar gën a dëgër ñu gën a feddale ko ci gëm sëriñ bi ak liggéeyal ko ñi gërëm ñëpp di sant ñëpp di siyaare ñëpp di balaq ñëpp di siyaare waa kër gi ñëpp yàlla yàlla téye njaboot gi ba yoon wi leen alxaji Dame tegoon kenn bañ cee mën a mooy lu mu néew ak a bari tarfatal xay ni yàlla boo ko ci kenn mooy ci yoon wi nga xam ne ci la Baye Dame jaaroon ñii gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen balaq bu baax a baax di leen gërëm ci seen taxawaay bii jamaatul xëyri de sigal ngeen leen ñi ci bokk ak ñi bokk ci kër sëñ Daaru ñëpp sigil nañ xool nañ leen bët boo xam ne day yaakaar naa dineen mukk insha allahu taala waaxiru daxwaahum alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi fi teew mbokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu kenn ku ne turam santam noo ngi leen di siyaare di leen baal àq di leen ko baal di amaat mbégte baax ci jotaay bi ginnaaw bi nu suñu borom mayee nu fekke ko te tal ko yàlla na ko yàgg fekke te yàgg koo tal gisee ci nuyoo bi nag kilifa gi di sëriñ Xaadim Njaay ibnu sëriñ Abdou Hodot mu ànd ak ay rakam ñëpp teew fii kon ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare mook ñi mu àndal ñëpp ay doomi baayam li ci tegit sunu waajur yii ne commencé ci Baye Dame Guèye ak Baye Fall bi jëloon kàddu gi léegi ak mboolem ñi ñu fi séen ci ay mag di suñu waajur kenn ku ci nekk xëy na bu doon lim day guddi waaye xam nañ leen kenn ku ci nekk cër bi nga féete ci noonu amoon na yéene tudd sa tur waxtu mënu ko mayut waaye ñoo ngi leen nuyu kenn ku ne di la siyaare di la balaax di la ko baal di jël nuyoo bi nag siyaar bi nag bu Touba Forage di nga teg ci loxol jëwriñ ji di sëñ Fallou Ndiaye ak ñun seqal daayira bi yëpp dina xamal ni waa comité directeur ñi ngi leen di nuyu baax di leen siyaare ci turu sëñ Xaadim Ndiaye imaam mi ko jiitee ak ñi mu àndal ñi ngi sant baax mbooloo mi fi teew góor ak jigéen maa ngi ndaw fu ñu fi mën a nekk ñi ngi lay sant baax di leen gërëm ku teew ak ku am yéene teew di ñaan jotaay bii yàlla na ko yàlla gërëm lu ñu fi ñaan yàlla nong ko te sabam jot ci mboolem wooy daw yi nga xam ne ñoo jiitu ji li commencé suñu maam Aadama ba ci ki mujjee wàcc liggéey jamono yii ak ñi nga defagut yàlla sabam nongu ñaan yëpp te boole leen ko suñu borom dafa leen ko ak njot yàlla mën na ko yàlla na ko def di bég bu baax ci waxtaan wi fi jaar li ci Baye Fallou wax ak sëñ Cheikh Seck ak sëñ Mor bi ñu wax doy na sëkk kon li ñuy wax mooy soññee ci liggéey bi ñu seq rek xam ne lii de li koy tax a am bokk ci lii rek Baye Dame ba mu nekkee fii ni ko Baye Fallou waxee yàlla dénkoon ko wërsëg mu xam ne am na wërsëg da koo xom ba pare xam ni bis bii dina am muy faatu mu bàyyi ko xel ba lépp lu ñuy def ci lu baax su ko yëgee bu fa mënee teew fa mënut a teew alalam dana fa teew loolu moo tax mbooloo mi xalaat bi ñu nee Baye Dame Seye la foo ay dëkk muy gerte muy forage muy foo mën a dëkk nga yëg ko nga parce que naa fi teew da doon leble loolu moo tax ñu koy fay nii waaye si yàlla dogalee nag mu nekk ko xëy na da nga am wërsëg jàpp ne kon ñii ñëw ci daayira yeeg daje yu baax yii xëy na yooyu day tardé nit ki mbaa da xañ nga doon def wala asim bu ñu wootee ñett nit duñ fi teew mbaa ñu mën di ñàkk ñu daayira ñoo fi teew kon mbir mi dëgg la waaye nag na nga ci nekk ba lebal ko ba nit ñi gis ko kenn ku ne yéene doon yow loolu mooy am solo kon nag li am solo mooy nu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi fonk ko baax a baax ginnaaw bi ñu defee suñu farata yi ni suñu borom sant ci wàllu jaamu ko ni mu nu santee nu boole ci sunna yi nga xam si ni daa mënut a ñàkk te suñu borom boole moom ñuy sàkkoo lu baax te léeg-léeg nga am yenn sunna yoo xam ne li si borom diggee ci fay amul sax ci farata ya kon nag buñ di xeeb jotaay yii muy daayira yi képp ku ñu teew yàlla dogal nga ne ci quartier bi yaakaar suñu dara san nga dégg ko samedi waxtu wu nekk ñi ngi bëgg la nga jàpp boo ko mënee nga bàyyi ko nu wuy si daje bi te nit nag mu lépp loo xam si nii da nga koy jàpp lu ci bari mën ko bàyyi ñu wuy si liggéey bi ndax àdduna dong moo nu jàpp kon nag temps bi ñu soxla woo ngir am daayira bi loolu da du yomb ndax nag yet yu nekk yi ñuy dox li fekk noo nga fi nekk du fi jóg ngénte céet dëj wala màggal
yooyu nag li fekk na mu fi nekk mu fi nekk ginnaaw boo ci amee leen doo dem daayira dama doo mas a dem daayira kon da ngay am parce que bàyyi loola waxtu woo jot nga xam ne kat lii ma doon def lii moo ko farata ma ñëw ci waxtu wuñu dajee daayira léeg-léeg damay dégg nit jël kàddu ni ñi ngi sant ñi ngi gërëm ci bàyyi gën bàyyi si yitte ñëw te may déedéet man du ma jàpp daayira ni dañoo bàyyi ay yitte ñoo def si damaa yor marchandise di ko jaay mu leer ne su ma ko yóbboo marché garas Daaru Musti li ñu ma koy jaayee su ma ko yóbboo marché gade moo ëpp mu ñëw marché gade ut suufi fan nekkoon dañ fa doon def dara waaye jéego yi ne ci dox daayira ñëw ak toogaay ba ak ñibbi ga la ma fa mën a amee mënu ma ko am fa ma nekkoon moo tax ma ñëw waaye du bàyyi ay yitte kon ci ay yitte la bokk nañ ko boole ci yitte yi kon ñu sant baax waa Touba Fara ci taxawaay bi di soññi itam ci liggéey bi ndax yëg nañ ni wax dëgg yàlla bu mel ni xewee mbooloo mi dañ bari teetuwaar fa kàlla waaye bu dee dañuy samedi bi ñëw di ko aaye soo demee wax dëgg yàlla ña nga fay gis day néew loolu te mbooloo mi fi teew ñi ngi ci koñ ñi ngi ci koñ ñi ngi ci dëkk bi kenn di wu fenn kon ñu xam ni lii may bis yi mooy samedi yi ñuy woote mooy ci la ñuy xalaate segg ba jàpp bis yi kon booy teew ci bis samedi yi dana dalal xel ñi nga àndal ba tax lu ñu bëgg a sémbu ko léeg-léeg gaa sëñ Galas dana am procès wala sëñ Mor waaye day xalaat ni lii ma bëgg a def li ko war a financé mbooloo moo ko mën a def moo ko laajoon du ma am lu ko financé lu ko waral ñi may gis moom mooy néew waaye su doon ne day gis mbooloo mu tax ma jàpp na ni moom su dee junni la soxla woon wala ñaari junni bu laajee ci digg dana am ñetti junni mbaa ñeenti junni kon danañ am nañ ay borom xel yu fi nekk wax dëgg yàlla tubaarkalla ñun ñu ànd ak ñoom ñu ñaan saabam la fa leen cat bàyyi leen seen xel te yokk seen wér yi xalaat yu bari yu mébat yi yaatu nag ngir jëm ci ngir liggéey jëm kanam waaye li waral léeg-léeg duñ koy ragal wax mooy dañ dul jàpp ni lii suñ ko waxee mbooloom ko def dana fi am te mbooloom ko ëpp am na fi kon nag nañ leen dimbalee mooy ñuy fexe bay teew ci daje yi ngir yàlla ku fi teew ku nekk sa bopp nga fi teewal ndaxte lépp laa def sa bopp kenn deful kenn dara kon nag na bàyyi xel loolu baax a baax fonk liggéey bi def ci suñ kem kattan wuy ji si joxe suñu alal loolu lañ sëñ bi sant loola dañ ndigal suñu borom déggaat ndigal sëñ bi kon nañ ko bàyyi xel baax a baax ñu sant baax ñi fi teew ndax kaddu yi jëru muy gudd lool di gërëm ndax waxtu mi ngi jege si te am na ñeneen ñu leen kaddu sant mënut a paase sant lii set na sunu xel dal na sunu xel itam ndax nag ab liggéey boo ci nekkee yàlla nga doon nekk bu jàgg ay tout tànk ñu di say rek yor ko nga ñu fekk lu mel nii wax dëgg yàlla da nga am mbégte lool te li ma wax am na ñu ko xam jotaay bi ñoo xam ne ñoo ko séqoon daan ko doxal kon nag ñi leen ñaanal yàlla def leen ñuy ay mag ñu dina lislaam ba fi ñu yéenee àggale li daayira bi saaba may leen ñu am ko seen njort ñoo ngi sant ñëpp gën a salaam أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه غر الميامين bokk yi fi teew yëpp ñoo ngi leen di nuyu ci turu famille bi yëpp nag turu famille Kër Dame Seye bépp rakk yi ak soxna yi ak doom yeeg sët yi ñëpp seen tur leen yëkkal si yéen suñu kaddu li leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu li am mbégte bu baax ci jataay bi ak teewaay bi di ko rafetlu bu baax di sant yàlla bu suñu borom tabaaraka wa taala ci dajale gi mu dajale fii ngir jëmbi doomi aadama ji dajale gi mu dajale fii ngir jëmbi doomi aadama ji te wax dëgg yàlla muy lu ko jar nag bi mu ko jaree def ngeen ko nim mate ni mu gën a mate gën a rafet gën a sell dafa mel ne jataay bi yëpp dafa andi dunduk sëñ bi teg loolu ndiru may gërëm ñëpp ci turu famille bi ma cité ci sëñ bi Seck ci waxtaan bi doon wax léegi muy waxtaan wu doy waar wax dëgg yàlla woo xam ne bii damaa jàpp ne su fekkente ne ñun ñëpp noonu ko doon bàyyi xel ñun ñëpp noonu ko doon bàyyi xel di ko dund defe naa ne 90% ci ñun daañu soppi seen toogaay loolu moom sikkuut su fekkee ne noonu ko doon déglu ñun ñëpp te da ko bàyyi xel suñ fi jógee 98% ci mbooloo mi danañ soppi seen jotaay ndax kat ay jullit fu ñu tasee fu nekk di fa waxtaan te wax duñu fa lenn loo xam ne dana andi dana yokk tawhiid boobaa gisaay mën naa nekk kasara gisaay bii nag nekkul gisaay bu kasara gisaay boobu xam ne wéetal yàlla rek lañ fa doon waxtaanee ak fàttali ko dee wax dëgg yàlla ku ne mën na faa teew ku ne mën na faa teew ku ne mën na koo teewee
te loolu rek lañ fi wax gisuñu fi lenn loo xam ne lii wuti na ak yàlla ak yonent bi sëñ bi sëñ bi ñu sant la bu baax gërëm lu baax ci kàddu yi yaa ngi ñi topp ci yow ñëpp ak wax ji ñu fi wax yëpp comme ni ma ko waxee woon bés ma ne wàllu taalib gi day du ma ci sori ndax ñi mu ko seqaloo ngi fii dafa mel ne sëñ Fallou Diop wax na ci liñ ci war a wax lépp ba mat sëkk kan mënu ci doole dara li ma mën a wax daal moo di ci turu famille bi ñu ngi leen sant yéen ñëpp di leen gërëm tey ñaan yàlla kenn ku ci nekk la mu gën a soxla woo yàlla na ko yàlla saafaraal ci turu famille bi yëpp ñu ngi leen koy ñaanal jëm yi ñoo fi taseele day nu ñëpp war na xam ne tànk yam awoon jaarale ci doon ko dund ak nit ñi ak tànk yam doon teete ak njabootam li sëñ Fallu waxoon kenn ku ne war naa xel mën a dal ci moom te am yaakaar ci moom te am rafet njort ci moom ne mën naa tase yërmande borom bi tabaaraka wa taala kon wax yi fi jaar yëpp wax dëgg yàlla fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin ñi ci am mbégte bu baax xam naa guddi na kàddu yi di mën a sori waaye daal liberté wóor famille bi ñoom ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yokku leen te barkee leen te suraal leen rafet ñoom ñëpp am na mbégte ci yéen ci taxawaay bi rafet na fa tabaarakallahu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lu ci gàtt rek man mii la de waaye ñoom waxoon nañ lu mat waaye maa ngi balu xaq nag di baale tey ñaan yàlla boolu jégal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahi rahmaani rahim kon bu ko defee ñu yeggale kàddu yi nga xam ne moom lañ commencé woon rek dafa mel ne courant bi daa dog bu ko defee kon courant bi dafa dog dañuy jéem a yeggale kàddu yi rek incha allah ñu may ñu ak teewlu ndax amul luy jar loo xam ne mooy jàllale kàddu gi ba ñëpp mën see jot kon buñ teewloo la ñëpp danañ dégg wala boog ñi nga xam ne dégguñu darañ jottali ñi nga xam ne ñoo dégg darañ jottali ñi nga xam ne ñoom it dégguñu bu ko defee comme dañuy sant rek ak a gërëm ak a ñaanal ak ñaan yàlla mu nangu ñaan yin fi ñaanal suñ baay daam mi suñ baay daam sëy sama jumut yàlla na ko yàlla ful comme ni fépp suuf yi toll yàlla na ko yàlla ful comme ni asamaan ndox li si nekk ni mu toll yàlla na ko yàlla ful comme ni mu def yi toll sotti ko ci kawam ak mboolem ñam fa fekk ak ña fa nar a fekk yàlla mën na ko bu ko defee it dañuy wax rek di xamle ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal mooy waa majlisul usra mooy Serigne Khadim Ndiaye ibnu Serigne Abdoul Wadoud Serigne Ousmane Ndiaye ak Serigne Ousmane Ndiaye mu si des mooy Ndiaye Serigne Ousmane Ndiaye ak Serigne Ousmane Ndiaye mu si ndakku si la ñoo ànd ñooy ñi nga xam ne ñoom la majlisul usra yebal kon bu ko defee dañuy wax jataay bii rek am solo gim am solo ndax daa nekk jataayu fàttaliku dee te fàttaliku dee dafa nekk jukko joo xam ne jullit bu ne war na ko jukkowoo jullit bu ne war na ko melowoo daa bokk ci ndénkaan yi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne daka daan dénk jullit ñi ñiy fàttaliku dee loola waraloon am na aada ju amoon muy sunna ju amoon jamono sallallahu alayhi wa sallam waaye ñun léegi dañ koo safaane mooy léegi armeel yi dañ koy soril jegeel jàkke yi te loolu du sunna la nga xam ne mooy sunna mooy jëmmi armeel moo war a jege nit ñi jàkka sori nit ñi ndax dafa am xikma boo xam ne moo ca nekk waaye léegi ñun dañ koy safaane ndax armeel lu mu gën a sori bay dox di julli ji ci la gën ndax yiw bi ci lay gën a bari say bàkkaar ci lay gën di sippeeku lu mu gën a jege yiw bi di gën a gàtt xikma boobu moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam jël jàkka ji soril ko jël armeel yi di ko jege ndax armeel yi lu mu la gën a jege sa xel di gën a nekk ci dee sa xel di gën a nekk ci yàlla mooy tax li nga xam ne jaaduwut li nga xam ne yàlla dala koo tere yow julli bi doo ko def waaye gis na ñu ngi ko safaanee bu ñu demee Sarsara koo xam ne mas na faa dem da nga ko seetlu boo demee suñ Tuubaa jàkka jam daan jullee da nga gis ne bala nga faa yegg da nga dox lu bari waaye bi dee armeel nag daa jege da koo jege waaye jàkka ji moom da nga dox lu baree bari soog faa yegg kon loolu bokk na si li nga xam ne sunna ñun buñ safaane boo xam ne ñun dañ ko safaane
ndax jàkka lum la gën a jege damaa jum muy bàmmeel armeel lum la gën a jege lii ñuy def tey muy fàttali ko dee di gën a am njariñ sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne am nañu toogoon si moom di tagg kenn ci seen biir daa faatu ñu koy tagg di wax ay fadailam maanaam ay ngëneelam li fi nekkee woon ci àdduna julli jàng alxuraan jokk mbokk ak yu ni mel sallallahu alayhi wa sallam ba noppee da leen a laaj ndax seen mbokk mi daan na fàttaliku dee ñu ne ko ñun de loolu xamuñu ko woon ci moom mu ne kon kooku de nekkul dara ko day gis ne ab jullit balaa ne dara dee gi nga xam ne mi ngi ci kanamam te suñu borom farataal ko si bakkan bu ne da koy fàttaliku bu set sallallahu alayhi wa sallam day wax ne jëmmi dee bu dee waare rek jëmmi dee rek doy na waar kafa bil mawti waa'iza bu dee waare jëmmi dee rek boo ko tegee sa kanam doy na waar ndax bu dee métti dee comme ñi ko suñu mor waxee ak ñi fa jot a jàll loolu dafa yéeme ba tax nit ki da ko war di bàyyi xel moom dee ndax dañuy wax ne dafa am ku ñuy wax al awsaa'i rahmatullahi alayhi dafa wax ne jëmmi dee nit ki bu faatoo maanaam métti dee day dëkk ak moom ba keroog ñu koy dekkil ak loo baax ndax dafa wax ne jëmmi al awsaa'i moo ne nit ki si faatoo méttitu dee day dëkkaale ak moom ba kër gi ñu koy dekkil loolu day tegtale ne jëmmi dee métti gëm métti am na ku ñuy wax Saddaad ibnu Aws day wax ne jëmmi dee ni mu méttee moo gën a métti nga baxal cin ba mu bax nga jël nit guy dund nga dakk si dugal si biir bàyyi ko noonu jëmmi dee moo gën a métti loolu jëmmi dee moo gën a métti loolu dañuy wax ne dañuy nettali maam Ibrahima alayhi salaam mu nga xam ne mooy xalilullah ginnaaw bi mu faatoo suñu borom daa waxtaan ak moom nekke noo gisee dee kayfa wajadtal mawta noo ko fekkee daal ni mu mel ci yow mu ne ko dee de ni ma ko mën a misaalee rek dafa mel na nga jël ak weñ yoo xam ne da ay ma jam-jam nga daa ko dugal si yaramu nit ki ñoddi nga xam mi ngi dund nga jël ak weñ goo xam ne day ami ay jam-jam fee lonk fee nga dugal ko si nit ki ñoddi ko ni muy méttee nee na dee moo gën a métti loolu la wax moom Ibrahima ginnaaw ba yàlla dene ko xanaa xamoon ne yow Ibrahima dama laa weefalal dee loolu la ko yàlla wax ne ko yow de dama laa weefalal dee ak moom ni faatu méttee ci moom ndax jëmmi dee comme ni ka Sëñ Tuubaa waxee rek du jaas nit ku ne da ciy jaar moo tax mat naa waajal te buy ñëw dalay bett fal mawtu aqrabu moo gën a jege nit ki wa adha wa amar wa baxtatayaati wa ma anhu mafar jëmmi dee mu la gën a jege maanaam mbir lim la jege dee mu la gën a jege dee soriwut maanaam daa nekk xëy bu rek waaye lu jege la tey moo gën a jommale ndax moom buy ñëw di tàggoo day jékki-jékki na yërdi sa kanam comme ni mu ko defee yonent yàlla Daawuda alayhi salaam ba mu tëjee ay palais ma ki bunta ba noppi mu jékki-jékki taxaw ci kanamam day ñëw rek jaas moo gën a jommale lépp luy jommale tey it buy ñëw dalay bett du ñëw di la tàggu day ñëw jékki-jékki ñëw te bu ñëwee nam la fekkee noonu la yóbboo nam la fekkee noonu la yóbboo amut nekk fii naan damay waaj xaaral ma defar sama yére yi nangam déedéet nam la fekkee noonu lay yóbbu te dee day dàq nit ñi dañuy wax ne dafa am benn jëmm bu doon dox ci àll bu xumb bari garab lool di dox ba si yàgg mu dégg benn yuuxu ak kaddu mu leer na ko lii ak gaynde la ba mu gëstoo mu gis gaynde gi si kanamam ci ginnaawam mu daw mu koy dàq muy daw mu koy dàq ba mu gis ab teen dugg ca ba mu duggee si teen bi jàpp si goj gi ba mu jàppee si goj gi moom waa jooju nekk fa rek ba ca kanam mu mel ne ay ñelaw da koo dikkal mu ñelaw si biir ñelaw yi mu gis ne moom jëmmi teen bi ci wet gi am na lem ba mu gëstoo si ndeyjooram mu gis lem mu jël lem di mos ko mu neex mu nekk sa rek fàttali ne guum gi nga xam ne moom la jàpp te avant loolu gëstu woon na ci biir teen bi gis am benn ñàngoor nekk fi ñàngoor mooy jaan ju ngande ba mu yoree nii gis ko mu nekk suufam te it jëmmi goj gi ab jinax mi ngi fi jinax boo xam ne mi ngi koy kàcc
mii kaj jinax ji nga xam ne kon waa ji mi ngi si problème ci biir teen bi jaana nga fi ju ngande ak gaynde bi nga xam ne moo koy dàq te gum gi mu téye yaakaar ne moo ko mën a musal jinax ji mi ngi koy kacc nga xam ne léegi mu dagg te moom gis na ci wetam lem ba tax mu nekk sax fàtte jaan ji fàtte gum gi fàtte gaynde gi mu jekki-jekki man ne ko xippee ko ci ñalaw daal di jug xam ne moom da doon gént mu dem ci sayxu dëkk bi mais ki nga xam ne mooy borom xam-xam bu dëkk bi di ko laaj ne ko man damaa gis lu ma jaaxal mu daa koy nettali waa ji ne ko jëmmi gaynde gi nga xam ne moo doon dàq mooy dee foo mën a jaar dana la jàpp jinax bi nga xam ne moo doon kaj gum gi moom mooy bis yi comme adduna ni muy lekkee say at ni muy lekkee say bis nga xam ne day jékki-jékki yow comme ni ko si Cheikh Mbaye mel ne waxee day mel ne yàlla da lay muñal rek ay at muñal la ay weer muñal la ay semaine muñal la benn fan dem muñal la ay daqiqa muñal la ay sawaani nga xam ne sawaani bu dikkee doo ko weesu da ngay dee jëmmi jaan ji nga xam ne mën na si biir teen bi moom mooy bàmmeel nga xam ne nit ki lu mu mën a def mënut a mucc ci li nga xam ne mooy dee kon nit ki war na koy waajal fu mu toll te it macha allah jotaay bi nga xam ne def ngeen ko muy fàttaliku ñi faatu dafa am solo ndax fàttaliku ñi faatu maanaam lu bëree nga ci dajal lu bëree bëri ndax ki nga xam ne da ngaa bokkal ak moom nekk di dund ci àdduna moo xam li nga mën a seq nay lu baax ma xool lu baax bari na ay majaal yu ko may defee da ngeen a bokk daayira da ngeen a bokk di liggéey bu set a sell commerce lu baax la mën nga saa am yàlla boo ko sellalee da ngeen a bokk di jàng da ngeen a bokk nangam bam faatu nga daje di ko fàttaliku di ko ñaanal loolu ak sàmm kóllëre mi ngi ci tey bokk na si la sa ne mooy yow mii yaa ngi waajal sa ëllëg ndax xam nga ne yàggam da nga ko fekk ji dalaa jiitu rek waaye nekkul ne yow da nga fiy des moom mu dem kon lii nga xam ne moom nga ñu def muy fàttaliku way dawle yi day ñaan yàlla nag mu saxal ko ndax am na solo lool dana leen jëriñ yéen ñi nga xam ne yéen a koy def dana jëriñ ñi ngeen koy defal ay njëriñ mi ngi si ndax yéen da ngeen si delloo si yàlla daa tax ngeen amee ci yóbbal ba boo leen demee ngeen mën a waajalaat seen bopp xam ne adduna bii kat dañ fay jaar jàll ni ko ab tooguwaay lu fi mën a am dafa gaar waaw lu fi mën a am dafa gaar comme nit rek dem si këram sangu ba set solu yéreem ne man damay dem ajjuma julli ci jumaa bu jógee yoon wi lu ko fi taq ci xeeti poussière ci xeeti ngelaw xeer wu mu fa kasalu da ko gaar rek waaye taxu ko jug lu ko tax a jug mooy dem jumaa ja adduna bi noo leen fi ñëwee dafa am lu ñu fi indi te dañuy faatu alal ji ñuy am moo xam lu mu bari dara ji ngi am lu mu bari xam-xam bi nga am lu mu bari da nga ko fiy bàyyi dalaa gaar te loolu bu la soxlaalee ba tax nga fàtte fa nga jëm musiba képp moo la jural kon defe naa ne mën naa gën a lii waaye waxtu wi daa guddi kon dañuy fab taxaw foofu rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mustafa auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wal hasri inal insana la fi xusrin illa allasina amanu wa hamilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. mbokki jullit yi mbokki taaliba yi njabootuk Sëriñ Daaru Hasan radiyallahu anhu ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala boole ñu jéggal di yëkkati suñu kàddu ni ko mbokk mu baax mi waxee léegi mu tënk mbooloo mi nga xam ne ñoo féete fii ci Touba Foras di wuyoo jamaahatul ahibba i Sayxil Hasan ci njiital Sëriñ Fallu Njaay tey jii nag ñu jàppoon bis ngir fàttaliku way dawlu yi mooy ñi nga xam ne dañoo jiitu ñu leen di fàttaliku ñu jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi suñu sëriñ si nga xam ne teew nañ fi sëriñ Xaadim Njaay moom sëriñ Abdou Wudoot sëriñ Ousmane moom sëriñ Taala Njaay sëriñ Ousmane moom sëriñ Badara Njaay sëriñ Cheikh Maram mi doon wax léegi moom sëriñ Ahma Njaay Nayde ak sëriñ Ousmane Njaay moom sëriñ Mbàkke Fat Silla ñoom ñoo fi teew di
sant bu baax it Baye Ali Moron mi nga xam ne mbooloo mu bari la mu bàyyi ko jamaahatul xayri mag ñooñu yëpp ñi ci ëpp ñëw nañ ci njiital Baye Ali Moron ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ak Baye Dame Gueye mi nga xam ne jëwriñ la ci kër Sëñ Cheikh Mariamou waaye ñoo ngi nuyu baax Baye Cheikh Sey mi nga xam ne moom lañ fekk si ak Baye Mbaye Sey ak mboolem njabootuk Baye Dame Sey ak mboolem famille bi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di leen gërëm ci dalal gi ñu dalal mbooloo mi ak xéewal yi nga xam ne yëpp ñoo ngi ko fii séddale ak taxawaay bu jiitu loolu lépp ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm ñoo ngi yëkkati kàddu nag di sant sëriñ Makumba Ndiaye mi nga xam ne moo jiite fédération jamaahatu ahibaay Cheikh Hassan te mu yëkkati fi kàddu yu am solo yoo xam ne ñëpp mën nañ koo jariñoo waaye sëriñ Khadim Ndiaye mi nga xam ne sëriñ Khadim Ndiaye al imam mi nga xam ne moo jiite comité directeur bu Touba muy liggéey bi waa Touba seq ñëpp ahibaay yi moom moo ko jiite moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak mbooleem quartier yi nga xam ne bi ñu réunion ba noppi ñëw nañ fii fekk si ñu ci bisu way dawle yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllum culture bi mooy njàngum alquran mi ak xasida yi ak askar yi ci njiital sëñ Mor Ndiaye ak sëñ Xalliw ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci jéego yi nga xam ne def nañ ko kon ñuy leeral ne li nga xam ne jot na fee ñëw ci alquran ci ay kaamil yu ñu wàccee mi ngi toll ci 20 fukki kaamil ak benn ci lim yi nga xam ne jotagu nan ko bu dee ci xasida yi muy juróom-ñaar téeméeri xasida ak juróom-ñeent fukk ak ñett bu dee ci askar yi mi ngi nekk 3 téeméeri junni ak ñeent fukk junni ak benn ak juróom-ñett loolu mooy li nga xam ne jot nañ ko ci ay askar loolee lépp nag yàlla na ko yàlla xëpp ci mboolem way dawlu julit ba njëkk a faatu ba julit bi mujj a faatu waaye mu sotti ko ci ki nga xam ne moo ñu tax a dajale fii muy Baye Dame Sey rahimahullahu waa bureau bi wax ne sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite daayira bu forage bi ak mboole ñu mu àndal bureau bi ay cant yu mu jëmee ci taxawaay bu Baye Dame Sey amoon ci liggéey bi ñoo ngi koy sofe ci kàddu yi nga xam ne Baye Fallou Diop yëkkati ni ko ci turu jamaahatul xayri mu yëkkati fi kàddu yu am solo mu leeral taxawaay bi nga xam ne Baye Dame Sey amoon na ko ci kër sëñ Cheikh Mariamou waaye ci kër sëñ Darou Assane sëñ Makumba wuutu ko ca moom it seede lim xam ci moom ci daayira jamaahatul ahibaay ak taxawaay bi amoon ci kër sëñ Darou Assane kon sëñ Fallou loolu rek lay sof ne lépp lu mu taxawee woon foofu ñun ñii nga xam ne ay doomam lan taxawu nañu fii ci forage lépp luñ masa laaj ci kër sëñ Darou Assane bu ca Baye Dame Sey mënut kenn mënu ko ci te mboolem loo xam ne ab xalaatam la bu jëmee ci liggéey bi kanam suñ ñëwee toog ci moom danañu ko jox te daañu soññu daañu ñaax bés bii nag ku ko bàyyi woon xel la ndax boo masaana toog ak moom dana la fàttali lu baree bari xamal ne la adduna de dara amu fi solo jaamu yàlla rek moo fi am solo ak nit ki li ko yàlla wërsëgal lum ca mën a def dimbale ko nit ngir yàlla mu def ko loolu ku xam Baye Dame Sey xam nga ko ci moom ñun ñii am na luñ jot a dund ak moom yaakaar naa sëñ Mbaye Sey mais nga xam ne rakkam la xam na ko loolu mi ngi sababoon ci sama waajur mu am lum ko dénkoon bim ko dénkee dénk bu yàgg la nag Baye Dame Sey ci ak wóoram ci ak dëggoom te loolu mu nekk lu jafe lool lu ñëpp war a wax ba ñëpp mën ko bàyyi xel nit dénk la alalam nga koy soññi ne ko wutal koo xam ne mooy dox sama digganteeg yow mu mel ne sama waajur yi da ko dégg ba noppi tànqam lu ko bis jot mu ànd ak kenn ci njabootam ñëw fii ci moom mu ne ko yow sëñ Mayib de soññi naa la ba tàyyi ne la wutal ko dox sama digganteeg yow ndax mag nga mag laa damay faatu da ngay faatu noonu la ko waxee waaye lii nga def de sedd na sama xol lii nga def tey sedd na sama xol mbokk yi lim bëgguma wax ne sama waajur ak lam seq ak moom
waaye wóor gi Baye Dame Seye wóoroon rek laa bëgg seeti foofu man mi nga xam ne fekkoon naa jotaay ba mu yëkkati lenn ci alalam neexale ma ko mu ne lii de lu ma yàggoon a bëgg la kon yàlla na ko yàlla yërëm bi nga xamee ñu ngi koy denc sëriñ bi di wax ba mu yàgg mu ne man de damaa luu mënatumaa wax ci ku ne xam ne taxawaayam bi mu amoon kër Sëriñ Cheikh Mariamu man mii am naa ku ma dendaloon koo xam ne ci saaxir ay yëreem dafa oyofoon lool mi ngi sol pantalon ak benn mbub mu ndaw maa ngi den ak moom man sax jéppi naa ko ndax li sëñ bi doon wax ñor gi ma ñoroon ma diglu ko mënu ma ko woon a teelu ndax moom mi ma dendal mi nga naan man de sëñ bii ñuy denc mi ngi jabatu day waxut ak kenn nag boppam lay waxal mu ne man de am naa ordonnance woo xam ne moo ma ko jëndaloon man de am naa fi tudd moo xam ne moo ma taxawu woon di jabatu nga xam ne man mi den ak moom mi ngi ma yàqal maa ngi koy jëpp ne ko sëñ bi te ngaa noppi ndax li sëñ bi wax am na solo kon loolee te yaakaar naa kenn ku nekk ku teewoon te denc ba dégg nga ay kàddu yu baree bari yoo xam ne jëm na ci moom kon loolu duñ ci xoos ñoo ngi ñaan mbooleem lu mu doon def te yàlla tax te lim doon def lépp yàlla moo tax yàlla na ko yàlla ful te def ko tuyaab ak yiw mu fekk ko fa mu tëdd ak mbooleem ñam fa fekk ak ña ko fekk ñëpp ñoo ngi sant bu baax njaboot gi sëñ Cheikh Seye sëñ Mbaye ak mbooleem njabootu Baye Dame Seye gépp rek ci taxawaay bi ñu am ci liggéey suñu Darou Assane bi ci féete forage ci kenn mënu leen ci ñoom ñoo ngi ñaan suñu borom guddal seenu fan te yokk seenu wér yokk seenu kàttan li ci dooleeku mooy di soññee bu baax liggéey bi nga xam ne ñoo ko bokk muy fii ci Touba forage ca sëñ Fallou Ndiaye wax nañu mboolem ku féete ci koñ bii lépp loo xam ne ñoo ngi koy laaj mu jaarale ko ci soxna Nihma agsi na ci liggéey bi kon luñ ko sant rek mu koy laaj wala taxawaay bu mu fi mën a doon rek jamaahatu ahiba yi bu Touba forage ñoo ko sant mboolem luñ mas a jaarale ci loxaam agsi na fii kon loolu mooy li nga xam ne doon nañ ko yëkkati ci ay kaddu di soññi ñëpp nag ñu bàyyi xel jataay yu mel nii li tax ñu jagleel ko Baye Dame Seye bisub bi njëkk a yëkkati sargal sëñ Darou Assane ku ne xam ne taalibe yi wuyoo fii sëñ Darou Assane bari na lool ñuy jàpp bisub sargal ngir sargal si sëñ Darou Assane ñu ne nañ ko jox Baye Dame Seye booba taxawaay bi mu amoon ci liggéey bi moo tax ñu jox ko te booba mi ngi fi tey jii mu dëddu ñu ne bisu way dawli kat duñ ko jox kenn dañ koy jox Baye Dame Seye kon yaakaar naa lim doon def am na njariñ boo toogee ba nga xam ne kenn fàttiwu la ñëpp di la fàttaliku ca ku xool jataayu tey bii dëkkandoo yi macha allah waaye mboolem koo xam ne amoon naa moom ak kóllile ca mu yëg jataay bii ñetta mën a teew nañ ca ñetti mënut a teew fan toog ña ngi fay ñaan kon li ñuy wax mooy yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp lu jub ci kaddu yi yàlla la lu ci dëng ci ñun la ci sëñ Fallou Ndiaye ak mboolem bureau bi ñi ñu waxoon nañu yëkkati kaddu wax ñoom ñëpp seen kaddu ak nañu ko waxee woon leer na waaye ñun suñu làmmiñ moo leerut ba nañ ko bëggoon wax mun ñu ko waxee kon ñoo ngi sant ñëpp di wax waaleykum salaam wa rahmatullah di sant sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne moo jiite Darou Ndiaye TV ak mboole ñi mu àndal waaleykum salaam wa rahmatullah yal na ko buur yàlla teeroo yërmandeem ja ca moom dolli ko leer teg ca ay xiiwal mu yoo saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye